أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا العليم الحكيم mbokki daar salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax di leen ndokkeel di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ak tawfiq te defal ñu saadatu daarayni nuyoo beeg ziar bi ñu ciy jiital kilifay daara ji ku ci mel ne sëñ docteur Khadim imam Bousso Cheikh Omar Mbacke ak sëñ Mohamed Kama Thiaw ak asaati say yëpp ñu ngi leen di ziare ñoom itam Saas Malick Mbaye Saas Ibrahima Khalil Mbacke ak sëñ Mourtada Dendey ak ñëpp daal ñu ngi leen di ziare baax itam sëñ Modou Mbacke Touré ak sëñ Mbaye Wade ci taxawaay bi ak képp ku sa numéro nekk ci biir daara ji rek ñu ngi leen di ziare incha allah fas yéene ñëw ci suñu darsu tey incha allah ñi nga war a jànganteeg yéen àggale bunt biñ ubbi woon mooy baabul xaj bi mooy bunt bi yiir jàngoon nañ ci bunt darsu bi jàlloon ne maam baay da ko yiir maam bu jigéen yaay da ko yiir maam bu jigéen ci anam gu mu mën di doon waxoon nañ ne itam doom bu góor day yiir sët bu góor bu bàyyi ko ci doom bu góor waaye day yiir itam mbokk mu góor maanaam sët bu jigéen bu bàyyi ko ci doom bu góor waxoon nañ ni itam doom bu góor bu xisee am day daane mbokk yépp waaye doom bu góor bu xisee am wax nañ ne day daane mbokk yépp wala doomi doom waxoon nañ ne itam baay bu xisee am moom itam day daane mbokk yépp waxoon nañ ne doomi doom moom itam bu xisee am doomi doom bu góor bu xisee am mbokk yépp daanu nañ waaye doom bu jigéen waxoon nañ le ne mbokki ndey rek la mën a daaneel waaye mënta daaneel yeneen mbokk yi waaw kon foofu lañ waxoon maanaam doom bu jigéen wala sët bu jigéen bu bàyyi ko ci doom bu góor mën nañoo daaneel mbokkum ndey kese waaye mënuñoo daaneel yeneen mbokk yi foofu lañ yemoon kon incha allah ñi ngi bëgg a tàmbalee suma banaatul ibni yasqutna mata xaasal banaatu sulusayni ya fata waaw foofu lañ bëgg a jàng tey incha allah maanaam sët yu jigéen bu bàyyi ko ci doom bu góor bo dajeeg doom jigéen xam nga da ngaa jàngoon ci ginnaaw ne sët bu jigéen bu fi dajeeg doom bu jigéen te doom bu jigéen ba di kenn sët bu jigéen ba sudus lay doon jàngoon nañ ko ci ginnaaw ci ba ñuy jàng sudus léegi nag sët bu jigéen boobu bu dajeeg doom yu jigéen te doom yu jigéen mat ñaar jëm kaw nag kon ba sët bu jigéen bu dafay daanu loolu nga bëgg a jàng moo tax mu ne summa banaatul ibni topp sët yu jigéen yu bàyyi ko ci doom bu góor yasqut na danañu rot mata xaasa bu laqee albanaatu doom yi jigéen ya sulusayni ba yaa fata yow cam si xam nga da ngaa jàngoon ne sët bu jigéen bu bàyyi ko ci doom bu góor bu fi dajeeg doom bu jigéen sët bu jigéen ba day doon sudus muy takmilatu sulusayni waaye nag sët bu jigéen bu fekkee dafay dajeeg ñaari doom yu jigéen jëm kaw waaw bu fekkee ne doomu jigéen yi dañoo mat ñaari jëm kaw kon boobaa sët ba dafay daal di daanu moo tax mu ne summa banaatul ibni sët bu jigéen bu bàyyi ko ci doom yu góor yasqut na danañu daanu mata xaasa saa bu laqee albanaatu doomu jigéen yi sulusayni su mataayu cam si ndax ginnaaw takmilatu sulusayni la waroon a donn te amul foofu takmilatu sulusayni ndax sulusayni bi mat na doomi jigéen yi jël nañ ko kon bu boobaa amutul place day daal di daanu ñu ne faaw mu ne illa isa xazabahunna ndarendeem xasabaal na leen addakar min waladil ibni tukkee ca doom bu góor xalaamaa ca la nga xam ne zakaro tudd nañ ko mu ne lu dut ñu am al axul mubaarak ñu koy tuddee axul mubaarak mooy
sët yu jigéen yi day bu fi nekkee dafay nekk ak sët bu góor waaw nga xam ne dafay bintul ibnee ngi fi waaye ibnul ibnee ngi fi ñu daje fi ñoom ñaar kon bu boobaa sët bu jigéen bi bu waroon a daanu sët bu góor bi moo koy may doole su ko defee la des ñu doon ko góor ñaar jigéen benn waaw ñoo koy doon la des góor ñaar jigéen benn moo tax mu ne illaa isa azabahunna ndare ndeem asabal na leen azakaru góor kon bu boobaa sët bu jigéen bi bu fay nekkee ay doom yu jigéen dalaa wax ne bu fekkee ne sët bu jigéen bi nekku feek rakkam bu góor wala mu nekk feek magam bu góor kon boobaa dafay daanu waaye bu fekkee nekk na feek magam bu góor wala mu rek feek rakkam bu góor ñuy wax ibnul ibni wala nga ne bintul ibni wala mu gën koo suufe sax nga ne ibnul ibni mu gën a gàtt gën maanaam mu gën a suufe kon boobaa day am doole ñëw góoral ko ñu doon la des góor ñaar jigéen benn mu ne loolu yi nga wax ci doom bu jigéen ak sët bu jigéen bu bàyyi ko ci doom bu góor itam ngay wax ci mbokk mu jigéen mu bokk ak néew bi ndey ak baay bu fi dajeek mbokk mu jigéen mu bokkal baay kese waaw la nga waxoon ca doom bu góor ci doom bu jigéen rek ndax dangaa waxoon ne doom bu jigéen bu dee kenn jël nisif bu fi dajeek sët bu jigéen bàyyi ko ci doom bu góor sët bu jigéen ba jël sudus muy takmilatu sulusayni nga wax ne bu doom bu jigéen yi matee ñaar jëm kaw sët bu jigéen ba dafay daal di daanu mu ne loolu itam loolu ngay wax ci al uxtu saqiixa bu dajeek al uxtu li abi waaw al uxtu shaqiiqa bu fi nekkee moom rek dafay daal di jël alal jëpp maanaam dafay doon nisif bu fa dajeek uxtu lil abi jël sudus muy takmilatu sulusayni comme na nga ko waxoon fële uxtu yi ni shaqiiqa al uxtu shaqiiq bu ñu matee ñaar jëm kaw dañuy daane al uxtu li abi lu dul ne uxtu li abi moom itam dafay am axuli abi bu fi nekk moom itam bu koy góoral def góor ñaar jigéen benn moo tax mu ne wa mislahunna kem la doom yu góor doom bu jigéen ak sët bu jigéen ñoo bokk àtte al axawaatu mbokk ya allaati ya nga xam ne yuddlii na danañu yooroo bil xur bi ci jege minal jihaati ci wàll yi mu jublu ci al uxtu saqiiqa al uxtu li abi nga xam ne isaa axas na ndegam jël nañ ñoom sët maanaam ñeel ñoom mbokk yu jigéen yooye bokk ak néew bi ndey ak baay buñ jëlee fardahun na seenu farata te mooy sulusayni waafiyan mbir mu muy aji mat asxat na kon bu boobaa danañu rotal awlaadal abbi mbokki baaya albawaakiya ñari way jooy mu ne nag bu fekkee ne uxtu shaqiiqa mat na ñaar jëm kaw bañ matee ñaar jëm kaw ñu jël sulusayni bañ jëlee sulusayni kon dañuy daaneel axtu lil abi comme la nga waxoon ca al bintu ak al bintul ibni waaw ñoo bokk àtte moo tax mu ne wa in yeku la nga waxoon ca mbokk it ca ibnul da nga koy wax sax bintul ibni itam ne bu fekkee nekk na fekk càmmiñam loolu ngay wax ci al uxtu lil abi mi moo tax mu ne wa in yekun ndegam dana nekk axun mbokk la hun na di leen ñeel ñoom axawaatu lil abi yooye xaadirin di aji teew hun na kon boobaa dana leen xasabaal baatinan ci baatin wa zahiran ak ci zahir loolu daf ko daanee la way wi mu ne waaye nag bu fekkee ne uxtu li abi mii mat na ñaar jëm kaw nekk nañu fekk axu abi kon bu boobaa bu mbokki ndey ak bàyyee doonne son sulu sëyni ñoom itam duñ mën a daanu ndax mbokk moom yi moo leen di may doole ñu doon lu des góor ñaar jigéen benn mu wax la loolu nag mu bàyyi loola xel menn masala ne ah ibnul axi day bokk na ci ñi war a doon waaye bintul axi bokkul ci ñi war a doon léegi nag ibnul axi moom mu war naa donn bu fekkee dafay dajeeg nag al uxtu maanaam uxtu mat ñaar jëm kaw uxtu li abi nekk fi waaye ibnul axi li abi nekk fi waaw ibnul axi li abi nekk fi léegi ibnul axi li abi moom mënta wuutu baayam ñëw di góoral bàjjanam bi ngir mu mën a doon se la des xanaa di nga xam maanaam dañ ne bu fekkee ne uxtu shaqiiqa mat na ñaar jëm kaw day doon sulu seeni kon uxtu li ab mi dafay daanu mu ne lu ne uxtu li ab mi dafay nekk ak axuli ab mu ne axuli ab mii nag bu fi nekkul waaye bu fi doomam nekkoon nga xam ne dañ ne ibnul axuli ab bi moo fi nekk
mu ne kon ibnul axili abi moomee mënta wuutu baayam ñëw di góoral bàjjanam bii ñu doon li des góor ñaar jigéen benn mooy bayit yu mu la bëgg a wax moo tax mu ne walaysa ibnul axi déet doomi mbokk ma waaw walaysa ibnul axi déet doomi mbokk ma moo xam ibnu axi shaqiq la wala ibnu axili abi lu mu wàcc-wàcc bil muhazzabi muy mën a xasabaal man mislohoo ka tolloog moom muy asabal bintul uxti saqiq wala muy asabal bintul axili abi waaw ibnul axi mënta asabal bin maanaam càmmiñam wala mu asabal maanaam mënta asabal ab jigéenam aw fawqo wala ka ko kaweem mooy bàjjanam fi nosabi ci askan waaw su ko defee kon loolu mooy lim doon leeral maanaam walaysa ibnul axi déet doomi mbokk ma moo xam axu shaqiq la ibnul axi shaqiq la wala ibnul axi la ab bil muassab bi muy mën a asabal man misluhu ka tolloog moom lu mel ne muy asabal rakam bu jigéen wala magam bu jigéen aw man fawqahu wala muy asabal ña ko kawe mooy ay bàjjanam fi nox sa bi ci askan yaakaar naa leer na bu ko defee kon loolu mooy suñu darsu te incha allah te mooy darsu bi nga xam ne mooy fi nga xam ne moo waroon a tëj alxajbu kon foofu la yem li ci leer mbaaxuk suñu borom tabaraka wa taala ak tawfiixam lu ci dëng suñu néew xam-xam la ak suñu ñàkk fasaha in uridu illa al islah mastataatu ma tawfiq